waaw la Fasseri de Fatick la Fasseri de Njanjaay Paalo ndeysaan Paalo fait son entrée ici waaw ñu del ci waat Paalo le tambour-major de Fatick waaw ndeysaan Paalo Njaay waaw moom ngeen am noonu lamb ji ni bit ma jóg jël ma tay cosaan nekk ni moom Paalo
Thank you.
General TV, don't give me that, give me all one.